waaye jigéen ñi ëpp daraja ci lislaam ñan la? waa Fatima, jigéen ñi ëpp daraja ci lislaam ñeent lañ. ki ci jiitu soxna Maryam, ki ci topp soxna Asiya, ki ci topp soxna Khadija muy soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki ci topp di sa turandoo di Fatima. waaye comme sama turandoo Fatima ci la bokk. waaw Fatima, sa turandoo ci jigéen ñu baax ñooñu la bokk. tey nag yaayam lañu war a nettali dundam di soxna Khadija. bee paase ñu ngi nettali woon dund soxna Asiya, ñaari jigéen ñu baax ñooñu nga xam ne yàlla daleen a tagg. waaye nag li leen utale mooy kenn ki jëkkëram moo gën a bon ci àdduna bi muy Firawna, keneen ki muy soxna Khadija jëkkëram moo gën a baax ci àdduna bi muy suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yaay man yàkkamte naa ñu nettali histoire dundu Khadija bi de. waa Fatima, soo bëggee xam dund soxna Khadija déglul Sayda Zeynab mi ngi ñëw nettali histoire boobule. min ash-shaytaani r-rajiim bismillahi r-rahmaani r-rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala man laa nabiyya ba'da. ñi ngi sant borom bi subhaanahu wa ta'ala di ko delloo wàccuwaay ba nga xamante ne ni yelloo na ko ci ay jaamam. naka noonu ñuy julli di sëlmal ci sangu-sang yi suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. si biir loolu mbokk yi ñu yëkkati kàddu nuyoo di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di wax ni yéen mbokk yi ci site yi yépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di leen baalu àq te di leen baal. di leen wax nag incha allah dellu siwaat nañ beneen yoon pour nettali kenn ci soxna su tedd soosu di soxna Khadija, di soxna bi jëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. soxna Khadija nag mi ngi bokkoon ci bani Quraysh. papaam mi ngi tuddoon Xuwaylid, yaayam tuddoon Fatima. moom soxna Khadija mi ngi bokkoon ci famille bu riche, liñ naan ci famille boo xamante ne nii dañu am yax bu rëy ci Quraysh. bokkoon na ci ñi nga xamante ne nii papam ak yaayam ñoo gënoon a riche biir Màkka. ab taaram nag foo ko natt rek weesu na ko. nekkoon na jigéen ju rafet a rafet macha allah, waaye tamit nekkoon jigéen joo xamante ne nii dafa muusoon. waaye nag muusul woon rek yem ca, dafa nekkoon koo xamante ne nii dafa am dignité ci boppam, ndax temps boobu noonu dafa bëri woon jigéen ñoo xam ne dañoo bëri woon ay fo. moom nag daawoo ko fekk ci ñi nga xam ne dañ daan fo, moo tax ñu tuddoon ko tur boobu ñu naan ab taahira, mooy ko laab ki. te fekk boobu islaam ñëwagul, ñu ngi ko tuddoon ab taahira, nit ku laab ki. ndax tamit daawul dem ci xërëm yi tamit di leen jaamu tamit, moom ca Kaaba ga rek la daan dem di ñaan soxlaam. soxna Khadija nag nekkoon na koo xamante ne nii ku riche la woon, ndax moom dafa teel a def commerce. daanaka bi mu nekkee xale rek dafa teel a am jom ci boppam, teel a def commerce. ba pare soxna Khadija daanaka jeune u Màkka yépp nga xam ne amuñu woon liggéey moo leen embauché woon di leen fay. mën nañu wax ne moom ab société la doon diriger. waaye nag soxna Khadija nekkoon na tamit jigéen joo xamante ne ni dañ koo teel a bëgg, ndax rafetaayam, ndax am dignitéem, ndax am fullam ak faydam. ba tax na am na ku mu jëkkoon a mariel, ku ko jëkkoon a denc ku tudd Abu Hala. ñu ngi am ñaari doom, ku góor ke mi ngi tuddoon Hala, ku jigéen ke mi ngi tuddoon Hind. mais malheureusement mariage boobu noonu borom këram boobu dafa faatu. mais après quelque temps
bi borom këram boobu gaañoo bàyyi fi alal ju bari ndax moom ñi ko doon takk ñépp wax dëgg yàlla ay borom daraja la woon ay borom alal lañu woon ndax moom nit ku tuuti moom ku ordinaire moom mosul ñëw ci moom di ko jéem a sax aborder sax ndax danga koy jommale sa bopp waaye tamit après quelque temps am na ku ñu naan Atiq ibnu Maxzumi ñëw daal di koy denc waaye tamit moom it malheureusement kooku tamit daal di faatu mu am ak moom benn doom bu jigéen tamit ku tudd Hindi depuis boobu nag képp ku ñëw di ko bëgg si rek dafay daal di bañ ne moom dafay consacré wu ci ay doomam éduquer ay doomam ba pare sëgg ci commerce am ba tax na ku ñëw rek dafay daal di bañ ci noonu nag ñu ñëw nag nettali nag nan la rencontré suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nekk soxnaam ci commencement bi maa ngi doon wax naan soxna Khadija dafa doon diriger commerce daal di embaucher jeune màkk yépp yu ci ëpp nag ci moom lañ doon liggéeyee ba tax na am na temps boo xamante ni dafa metti woon metti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan fekk da daan sàmm ay jur di sàmm ay jur waaye sàmm jur boobu mu doon def noonu ñu koy fay doyul woon pour mu mën a dimbali bàyyi tëxam boobu di Abu Talib ci noonu nag ci la Abu Talib dem ci soxna Khadija daal dina ko ndax du jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw bokk ci commerce bi comme ça mu di ko jaayal di ko fay ndaxte affaire yi dafa metti loolu ci moom soxna si tamit hésité wul benn yoon daal di d'accord ci noonu nag la suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw daal di ñëw di jaayal soxna Khadija waaye soxna Khadija nag daal di koy booleeg Maysara mi nga xamante ni jaamam la woon moo daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye la muy ànd ak moom yépp ma ngay observé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jukkoom yu rafet ni muy jëflante client yi honnêteté bi ci moom jëlul benn dërëmu soxna Khadija comme ñeneen ñi lañ ko daan defee ndax yenn saa yi sax di nga gis jeune boo xam ne day ñëw jaay dem tegaat lu gën a bari ñëw lam waxanteeg soxna Khadija mu jox ko ko lam ca tegoon mu jël ko mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yëpp def ko ci lépp Maysara di observer rek di noter ba mu ñëwee nag soxna Maysara daal di ñëw daal di koy wax soxna Khadija li mu gis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu observé woon ci moom waaye soxna Khadija laataa moo nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mësoon a géntam bu rëy boobu noonu gént bi lan la woon dafa géntoon ab jant jékki-jékki rek daal di tàbbi ci ëttam leer naññ leeral ëtt beeg leeral salon yeeg yëpp mu leer naññ léena ba mu géntee loolu dafa demoon ci benn cousin am bu tudd Waraqatu ibnu Nawfal ab paa bu màgget la woon waaye bu bari xam-xam moom tamit daawul dem ci xërëm yi waaw ba ko soxna Khadija waxee géntam boobu nag pour mu firil ko daf ko daal ne soxna Khadija nag boo yeboo nga bëgg xamal ni yow ab nit ku sell ab yonent dina ñëw nekk sa kër boobu léegi nag ci loolu nag la soxna Khadija bàyyee xel boobu ba léegi muy observé te dafa nekk koo xam ne dafa ñor ba pare nag nekk na jigéen ju am expérience ndax moom période boobu noonu fekkoon na mu am 40 ans xam nga 40 ans moom wax dëgg yàlla nekk na koo xamante ni du xale am na expérience lool ba pare amoon ñaari borom kër xam nga kon kooku macha allah nit ku am expérience la ba pare di diriger tamit ab société daal di jël jeunes yu bari ñu koy liggéeyal kon kooku noonu ku am expérience la ci àddina moo tax na boobu ba léegi nag mu doon bàyyi xel
ci la bàyyee xel nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba daal di koy boole jaamam boobu buñ naan Maysara comme ni ma ko waxee woon sànq. ci noonu nag ba ko Maysara raconté jikko yi du rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci noonu la Khadija comprendre ne que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat nag du nitu ordinaire. ci noonu nag la soxna Khadija daal di jël yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di koy def homme de confiance di ko def pour mu di ko jege gën ko confier bien mi sans nekk di compter yooyu ndax moom am na ci moom confiance ba pare. ci noonu nag ci la daal di am sentiment ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ci noonu nag mu daal di gis benn ami d'enfance am bu tudd Nafisa bintu Muniya bi mu ko gisee mu daal di koy wax sentiment am ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. soxna soosu nag daal di dem gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee ca moom mu ne ko ndax buñ la boo gisoon soxna boo xam ne dafa riche ba pare rafet macha allah daal di ne la dalaa bëgg ndax di nga nangu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di nekk jigéen joo xam ne dafa riche ba pare macha allah rafet man de xaw ma ban gor moo koy bañ nag. ci noonu nag la ka ne soxna Khadija la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit hésité wu daal di ne soxna Khadija moom macha allah bëgg naa ko. ci noonu xaritam bi daal di ñëw ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nangul na la waaye soxna Khadija moom ndeysaan xoolul benn yoon seen statut social. waaye nag foofu noonu am nañ benn petit problème ndax lan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba wax ak bàyyi taxam boobu Abu Taalib ci boppam ba mu demee ci papay Khadija di ko wax papay Khadija moom dafa lànk ba tëdd ca naaj ba ndax moom nee na ak doomam ni mu riche bokk ci yax bu rëy góor bu mel ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ñëw di ko takk koo xam ne amul xaalis amul dara bëgg a ñëw ba pare employé doomam la bëgg a ñëw takk doomam te ñoom xam nga temps yooyu arab ñoom dañoo fonk ay yax bu rëy dañoo fonk affaire u dignité yooyu yëpp affaire u honneur ñoom dañ koo fonkoon. waaye nag ñu daal di koy tendre piège ci benn fête bu amoon. nuñ ko tendre piège mooy dañ koo jox sàngara mu naan ba màndi ba xamatul fu muy taxaw ñu ñëw demandé ko pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk doomam Khadija mu daal di koy nangu ci saasi sans hésiter ndax booba dafa màndi woon. gannaaw ba mu jógee ca màndi ba nag daal di nekk nit njaay nag màndi bi yëpp dañ mu ñëw ne waa soxna Khadija mi kan moo ko maye ñu ne ko yow yaa d'accordoon mu ne comme te man maa d'accord te naar moom arab moom dafa baaxoo affaire honnête comme ni ma ko waxee sànq honneur comme joxe na kàddoom mu ne moom kon du dellu gannaaw comme moo ne woon waa ba pare kon day accepté. ci noonu nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak soxna Khadija daa di nekk nag daa di dëkk ñoom ñaar pendant 25 ans. soxna Khadija moom magee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 15 ans ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee 25 ans moom soxna Khadija mi ngi am 40 ans. xam nga ñi ngi faral di jàngal xale yi école naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi juddu ci atum ñay yi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu. atum ñay bi ma ñëw dugg ci tuuti ndax am na benn waay buñ naan Abraham dafa jalu woon ci kaaba gi ñu doon wër moom mu defal ab espèce u kaabaam mu ne ñii nañ bàyyi kaaba gii nga xamante ne nii yonent yàlla Ibrahim moo ko defar ñëw ci kaabam boobu ba tax na mu ànd ak ay délégation ay ñayam ñëw pour daaneel kaaba gi. léegi nag ci la yàlla daal di yónni ay picc tayran ababil
fa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaaratin min sijjil. yàlla daal di leen yónnee ay picc ñu leen di sànni ay xeer ba ñu faatu ba mujj ñoo toj kaaba googule. moo tax ñu naan ci atum ñay ya la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo. waaye atum ñay ya fekkoon na soxna Khadija avant atum ñay yi fekk soxna Khadija am na 15 ans ba pare fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoogul. léegi bi atum ñay yi amee ba pare nag 25 jours après ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam judd. moo tax soxna Khadija magee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 15 ans ak presque 1 mois. ci noonu nag soxna Khadija ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañ juróom benn bant maanaam juróom benni doom muy ñeenti jigéen ak ñaari góor. ñaari góor ñi kenn ki mi ngi tudd Xaasim kenn ki tudd Abdallah ñu daldi gaañu ca ba ñu nekkee tuut tànk. ñeenti jigéen ñi nag ka ca ndëkk Zaynab la, topp ci Roqaya, topp ci Umu Kalsuum ak Fatima. mais ndeysaan yàlla dogal na góor ñi moom dañoo teel a gaañu avant ñuy majeur ca ba ñu nekk tuut tànk. moo tax soxna Khadija ndeysaan bu masaan jooy daldi ne sama ween yaa ngi nii fees dell te ki ko war a nàmp nekku fi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dalal daldi ne ko xale bi moo xam Xaasim la woon xaw ma Abdallah ak a neexoon ma wan la ka ne xale bi mi ngi ci aljanna mi ngi ci jàmm di fo di ree. ndax ma ñaanal la yàlla mu wan la ko wan la xale bi ne mi ngi ci jàmm mi ngi aljanna di fo di ree. mu daal ne ko déedéet yaa rasulallah man loo ma wax rekk doy na ma jarul nga may wan dara. amma doomam yu jigéen ñi nag ñi ma lim sànq te ñu nekk ñeent ñoom moom dem nañ ba majeur, dem nañ ba kenn ku ci nekk am nga borom kër. waaye yàlla dogal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suul na doomam yépp avant muy génn àddina ba mu des Fatima. waaye Fatima ba pàppam gaañoo muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer lañ ci teg moom itam mu daadee faatu. ci noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nit ñi di dem di jaamu xërëm moom ma ngay dem di wéetu ci grotte bi, ci benn grotte fa la daan dugg di xool univers bi, di xool suuf si, jant bi, ne lii naan ci xelam ki war a bind lii kan la war a doon, di ko xalaat. ndax moom xam na ni xërëm yooyu mënuñoo bind suuf, mënuñoo bind asamaan, ndax loo xam ne yow ci sa bopp yaa koy defar say loxo kooku mënul la lenn. ci temps boobu nag li nekk di wéet ndeysaan di wéet, soxna Khadija da daan togg añam ba mu baax yenn ko ci naaj bu tàng jër dem ba ca gorot ba di ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indil ko ndox, indil ko lekk, indil ko lépp ci gorot bi. di ko def ay ati at. waaye nag benn jour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge ca grotte ba tiit loolu nag. ndax lan la tiit? ndax dafa am lu ko feeñu, mu yaakaar ne ab jinne moo ko dugg, mu yaakaar ne instant boobu ndof da koo dikkal, mu tiit ba bëgg a dee. waaye ba mu jaaxlee ci kan la dem, ci fan la dem? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaayam teel naa gaañu, jirim la doon. waaye dafa dem ci soxna Khadija mi nga xamante ni dafa taxaw comme taxawaayu yaay ndeysaan période boobu. ba mu ñëwee ci soxna Khadija nag ak tiitaayam di yuuxu tiit ba bëgg a dee, naan soxna Khadija zammiluuni sàng ma. soxna Khadija daal di koy dalal ne ko waa lan la? mu ne ko dafa mel ni man damay bëgg a dof, dafa mel ni jinne wala seytaane, man daal xaw ma lan moo ma dal. mu jaaxle ba bëgg a dee. soxna Khadija daal di koy jël, daal di koy ne jëlal sa bopp, mu tekk ci kaw ay oomam. mu ne ko ndax yaa ngi gis affaire bi ba léegi?
mu ne ko waawoo ba tey maa ngi koy gis. soxna Xadija daal di dindi fulaaram dindi kolam bi muuroo woon bi mu ko dindee mu daal di ne ko ndax yaa ngi gis li nga doon gis ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ko déedéet gisatuma ko. mu ne koy yow Muhammad yow kat xam nga ne wax dëgg yàlla daal di koy tagg foofu ne ko yow li nga gis du seytaane te tamit daf dikkalu la ndax yow wax dëgg yàlla dangay dimbali doomu aadama yi dangay dimbali jirim yi képp koo xam ne amoo foo dëkk nga dëkkal ko sa kër yow wax dëgg yàlla daara lu ñaaw du la dal waaye yàlla du la seetaan ndax yow nit ku baax nga di ko tagg ba dalal xelam nekk yow li nga gis du seytaane xam naa yow malaaka nga gis. ginnaaw bi mu ko dalal borom këram boobu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di dem gis benn cousin am di Waraqatu ibnu Nawfal mi nga xamante ne nii moo ko firiloon géntam googu noonu mu géntoon ba mu gisee jant ba daanu ci ëttam. ba mu demee ca moom nag daal di koy nettali li nga xam ne moo dikkal suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waraqatu ibnu Nawfal daal di na ko loolu siiñ la boo xamante ne nii dal na yonent yàlla Muusa dal na yonent yu bari kon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii kat yonent la waxyu bi nag ñëw na donc il est l'heure pour mu woote. boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am 40 ans ci noonu nag la soxna Xadija dem wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalal ko. booba temps nag fekk na Jibril ne ko baada auzu billahi min ashaytaani rajim iqra bismi rabbika alladi xalaq jàngal sa turu borom bi nga xam ne moo la bind. ci noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé di woote waaye soxna Xadija nekkoon na jigéen joo xam ne moo ko jëkk a gëm moo jëkk a julli ci wetam moo jëkk a financé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu diine ji. ndax li tax ma ne daka daan financé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan soxla xaalis pour dimbali pauvre yi wala loo xamante ne ni néew ju doole yeeg soxna Xadija daan jëkkati xaalis jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sans compter nag pour mu dimbali doomu aadama yi. ndax waxoon naa leen ca njaalbeen ba nit ku riche la woon nit ku amoon alal la woon. bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaxle soxna Xadija taxaw ci wetam dalal ko conscientiser ko waxtaan ak moom. soxna Xadija noonu la meloon nekkul woon koo xam ne danaan fitnaal borom këram comme suñ jigéen ñu tey nuñ koy defee mais dafa nekkoon koo xam ne dafay rassurer jëkkëram saa bu jaaxlee rek mu rassurer ko bu soxlaa xaalis rek mu yëkkati daal di koy jox ndax xam na ni alalu àddina moom fii lañ koy bàyyi. waaye tamit nekkoon na jigéen joo xamante ni nii yàlla yóbbante na ko nuyoo ndax ba mu daan ñëw di indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko fekk ci benn grotte buñ tudd Xiira bu mësaan ñëw foofu noonu di indil borom këram ndox ak lekk di yéeg ci montagne yi ndeysaan ak tànki neenam ak naaj bu tàng bi di yéeg ci montagne bi ak yéeg montagne ni mu mettee ak naaj bu tàng bi noonu ba yegsi bu ko defee bu masaan yegsi rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Jibril de nee na yàlla mi ngi lay yóbbante nuyoo. soxna Xadija la mu yëg moment boobu noonu kenn mënu la kaa décrire. am na mbégte kontaan ne yàlla man lay nuyu yàlla moo ma yóbbante nuyoo man en personne. soxna Xadija di wax loolu bëgg ba bëgg a dee buy wax sax voix bi di raf ndax kontaan gi mu kontaan xam nga ne yàlla lu doy ni yàlla di la yóbbante nuyoo macha allah loolu moom ngandam sak bu rëy rëy la. waaye nag comme lu ñuy wax rek la ko jara ko jar ndax soxna Xadija fu mu jaar rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn dëfal na ko ba gannaaw ba mu tiitee ñaar
gannaaw ba nga xam ne ñàkk na soxna Xadija jox na ko alalam ngir mu financé ci diine ji ñett mu jural ko doomam yépp kon nag soxna Xadija gàcce ngaalaama boole ko di ko soutenir bi mu nekkee ci grotte bi di ko fa fekk ak xool moom ni mu nekkee doomu borom daraja macha allah loolu lépp xoolu ko waaye rek muy xool rek bonheuru borom këram moo tax yàlla tamit gis loolu yépp daal di koy yóbbante nuyoo niki noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé di woote ci diine ji ku nekk di ko wuy si ànd ak ay saxaabaam di ku mel ni ki ci njëkk Abu Bakar Omar Ousmane Aliyun ak yeneen jullit commencé di dugg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di rencontre rek ay jafe-jafe soxna Xadija nekk ci wetam jàppale ko lool nag pour nit ñi mën a dugg ci diine ju bees ji bàyyi xërëm yi nga xam ne moom lañ doon jaamu waaye nag loolu nag nekkoon lu jafe lool metti woon nag waa Quraysh nag daal di décider nag def benn blocus Muhammad ak ay partisans am daal di leen embargo waaye nag embargo boobu nekkoon nag ay moment yu difficile kenn bëggu leen woon jaay dara waaye kenn bëggul woon jënd seen yëf kenn bëggul woon jëflanteek ñoom dund gi ñu dencoon commencé di jeex jafe-jafe yi di bari mujj gi nag xiif dikkal leen ñu ne deetawaay feebar dikkal leen am ñoo xam ne dee nañ ci ndax xiif waaye lépp rek jullit ñi taxaw rek ne moom yàlla lañ gëm affaire yi metti woon lool nag embargo bi nag demoon na ba yàgg ba nekk juróom benn weer ndax metti gi mu metti nag yemuñu ci xiif beek mar bi rek waaye ñu leen di persécuté di leen sonal di leen doyadal alors que ñoom ñi ngi faible xiif naka noonu nag ci loolu la Abu Taalib mi nga xamante ni nii moo yar Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon protecteur am di ko protéger am na ñoo xam ne mënuñoo dal ci kaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax bàyyi tëxam boobu di Abu Taalib waaye nag Abu Taalib nag commencé di feebar feebar bu metti waaye Abu Taalib ndeysaan bi mu nekkee ci lalu feebar bi di waaj génn àddina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko pour mu prononcer shahadatu an la ilaha illallah waaye mujjul sotti ci noonu nag ci la génnee àddina waaye nag mu nekk lu tiis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bàyyi taxam boobu nga xam ne moo ko yar ba muy gone ba léegi génn àddina waaye ci noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njàqare boobu mu jaaxle woon ci faatu bàyyi taxam boobu di Abu Taalib soxna Xadija tamit ñëw commencé affaiblir feebar moom itam amatul benn kàttan ndax embargo boobu noonu ci noonu nag suñu yaay soxna Xadija daal di génn àddina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàqare yooyu ndax moment boobu ñu ngi ko tuddee amul xusni maanaam année boo xam ne dafa am jàqare torop ndax lan mu am jàqare ndax dafa perdre papam boobu bàyyi taxam boobu di Abu Taalib ba pare perdre soxnaam Xadija nga xam ne soutien moral la nekkoon ci moom di ko défendre ba ko nit ñi doon wax naan kii du waxul dëgg ak yooyu soxna Xadija moo doon taxaw ci wetam di ko défendre bu laajee alal mu jox ko alalam bu jaaxlee ba njàqare mu daal di koy dëfal soxna Xadija moom tamit daal di faatu mu nekk année bu metti lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu tuddee ko amul xuzni waa kay mbokk yi dund suñu yaay soxna Xadija mi ngi noonu nekkoon na jigéen joo xamante ni nii da daan defal borom këram saa yu tiitee di ko jàppale financièrement saa yu soxlaa xaalis waaye tamit jural ko doomam yépp macha allah ba mu des benn doom ndax am nañ juróom benn doom
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ak benn jaamam bu tudd Maariyatul Qibtiya benn doom kon nag daanaka soxna Xadija moo ko jural doomam yépp waa kay mbokk yi fii lañuy yem ak yéen ci dundu soxna Xadija ba beneen yoon inchaa allah aqulu bi qawli hada astaghfirullaha li wa lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu شكرا يا ربي شكرا